أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq bu baax di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu boole ñu defal tawfiq ak taysir insha Allah tey ñu fas yéene tàmbali téere bu bees ñu gën ko miine ci turu Ibnu Ashir ak donte ne sax turam dëgg-dëgg moom dañuy wax al mursidul mu'in ala daruri min ulumi diin waaye nag day mel ne tur wiñ ci gën a miin moom ci sun côté yi mooy Ibnu Ashir mu mel ne nag xëy na borom téere bi moom moo tudd noonu wala moom lañ daan dàkkante la noonu ba tax ñu far di woowee noonu téere bi muy téere bu am solo it nag téere bu am solo lool sax ndax ñetti xaaji diine yi da cee wax te it lenn lu ne ci da caa indi lu am solo muy al iman ak islaam ak ihsaan lenn lu ne ci da caa indi lu am solo tey du nekk waxin wu tënku it nag koo xam ne des na ko mën a jàpp ci lu yomb moo tax kon muy téere bu am solo bu ko defee nag ñun saraa biñ ci yor nii moom lay ñuy woowee alxablul matin ala nazmil mursidin muin ala daruri min ulumi diin saraa boobu lañ ci topp insha allah téere bu bari saraana nag waaw sara yi ñi koy ñëw di ko leeral nii kenn xamul nu mu toll waaye ñun alxablul matin bii lañ ciy topp mu tàmbali ne yaqulu dana wax abdul waahidi jaamu kenn ki ibnu ashir te mooy ibnu ashir mubtadi an di aji tàmbalee bismil ilaahi ci turu buur bi alqaadiri kay aji am kattan nee na kiy wax jaamub yàlla mi nga xam ne kenn la kiy wax mooy ibnu ashir ibnu ashir nag day mel ne maanaa ab dàkkental la rekk ndax boo ko doon firi ci arab day firi doomi fukkeel mooy koo xam ne xëy na mooy fukkeelu doom walla muy doomi ashir di bàyyi waaye daal day mel ne saraa bi moom ñëwut ci loolu bu defee kon ibnu ashir moom it nee na mi ngi tàmbalee téere bi ci turu sunu borom mi nga xam ne mooy buur bi te mooy aji am kàttan ji alhamdu mboolem xeeti cant yi lillaahi aji saxla ñeel yàlla allazi yàlla ma nga xam ne àllamanaa xamal nanu minal ulumi ci xam-xam yi maa loo xam ne kallafanaa togg nanu jëfe waral na ci ñun jëfe bi ci moom togg nanu jëfe moom mooy waral ci ñun ñu jëfe rekk awjaba alaynaa waaw aw kallafanaa voilà moom sax lay indi baatu kallafanaa lay indi bu ko defee kon nee na mboolem xeeti cant yépp sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko jagoo niñ ko baaxoo waxee ci téere yi ko jiitu damaa xamut ba xam mas naa ko leeralam déet waaye ma leeral ko benn yoon muy xeeti cant yi dañ naan ñeent la waaye yépp boo ko dàqee day dellu ci sunu boroom subhaanahu wa taala sunu boroom yenn saa yi mu cant boppam ne alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na cant ñenn yàlla mi nga xam mooy boroom mbindéef yi kon moom moo sant boppam ndax moom mooy boroom mbindéef yi alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard cant ñenn yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf kan moo bind asamaan ak suuf moom kon moo sant boppam loolu moom lu bëree bëri la ci alquran kooku mooy bu njëkk bi ñaareel bi mooy sunu boroom cant ab jaamam
mooy lu mel ne ni'mal abd innahu awwaab ni mu ko defee ci Daawud loolu doonte néew na waaye mën na am ñetteel bi mooy jaam bi daal di sant boroomam comme yow suñu boroom defal la tawféex defal la xéewal nga sant ko kon dangaa sant sa boroom dafa jóge ci yow dem ci yàlla wala mu jóge ci yow dem ci sa moroomam jaam sa moroomam jaam ci boppam defal la lu sedd sa xol nga sant ko waaye ñeent cant yooyu yëpp boo ko dàqee dafay dellu ci yàlla ndax suñu boroom rekk moom mooy ki nga xam ne lu sotti mooma kon bu santee boppam moom moo war a sant boppam bu santee ab jaamam la tax mu di ko sant la jaam ba def suñu boroom a ko defal tawféex ba tax mu def loolee ba suñu boroom di ko ca sant yow mii sant suñu boroom yàlla defal tawféex defal la xéewal nga sant ko di kon loola yàlla te kenn mënu ko sant sax nag ndax fi mu toll nii tey yàlla boo ko santee yàlla bu la defalee xéewal nga sant ko sant googee ak cant dajaa wara ndax am na koo xam ne yàlla defal na ko xéewal te santut kon bu la defalee xéewal nga sant xéewal googu mu la maanaam cant googu nga def noonu ganeen xéewal la goo xam ne it war nga caa santaat waaw ganeen xéewal la goo xam ne ak cant dajay daal di waraat kon ñeenti cant yooyu yëpp boo ci dàq rek dafay dellu suñu borom mi nga xam ne moo ñu xamal ci xam-xam yi loo xam ne ci xamal googu mu ñu ko xamal ci la waral ci ñun nag ñu jëfe ko waaw xamal nañu ay xam-xam yoo xam ne waral na ci ñun ñu jëfe xam-xam yooyu mu ne salla yan dollee teral muy julli wa sallam te mu dolli musal muy sëlmal ala muhammadin ci muhammad wa alihi ak i ñoñam wa sahbihi ak i saxaabaam wal muqtadi ak aji roy gannaaw nag bam tàmbalee ci turu yàlla sant ko mu julli nag ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam mu de suñ borom yàlla nga julli te sëlmal ci ki nga xam ne mooy muhammad julli it ci waa këram ak i saxaabaam ak mboolem rek koo xam ne mi ngi roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa baadu gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi fal awnu ndimbal dey mooy lañuy sàkku minallaahi ci yàlla almajidi yàlla mi aji tedd fii nadmi abyaatin ci way ay bayit yoo xam ne wala ci way ay bayit tufiidu yooyu dana jariñ lil ummi yi ñeel ab ummi yu moom la ñuy wax illettré mooy koo xam ne jàngul mënta liir mu ne gannaaw ba muy santee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonante bi mi ngi sàkku ndimbal nag ci sunu borom mi nga xam ne mooy aji tedd ji mu dimbali ko ba mën a way ay bayit yoo xam ne dana leer goo xam ne ab ummi yu sax dana ci mën a jariñoo waaw ummi yu mooy koo xam ne ni ko ndayam jure woon noonu la mel xamul dara kooku la ñuy wax al ummi yu mënta sax liir boo ko bindaloon sax du ko liir waxuma laa di xam lu muy tekk nee na kon maa ngi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu defal ma tawféex defal ma ndimbal ci ma way bayit yoo xam daal dana jariñ sax ak ummi yu sax dana ci mën a jariñ moom nag daanaka mënees na ko wax ci kuddut yonent bi rek mu nekk aw xas ci moom yonent bi rek ngay wax ngay fekk ñu ne ko nabiyul ummi yu ba alxuraan sax di ko wax mu nekk aw tagg ci moom waaye kuddut moom rek bu ñu la ko waxee mën naa nekk aw xas ci yow fi aqdil ashari yi ci pas-pasu al ashari wa fiqihi malikin ak fiqhu malik wa fi tarixil junaydi ak ci yoonu junaydi as saalik ki aji sóobu nee na nag bayit yooyu dama koy séddale ci ñett mooy xaqiida ak fiq ak li ñuy wax tasawuf wala nga tuddee ko iman islam ihsaan bu dee ci xaqiida muy pas-pas ci pas-pasu al ashari ci laa koy sukkandikoo bu dee ci fiqhu Maalik laa koy sukkandikoo
bu dee ci tariqa maana wàllu tasawuf ihsaan ma sóobu ca tariqu al imaamul Junayd kon wax na la téere bi kon ni mu koy defee ay bayit la koy def bayit yi ci ñett yooyu lay wax iman islam ihsaan te kenn ku ne wax na la kam cay topp ndax aqida buñ ko waxee aqaayid yi dafa bëri pas-pas yi dafa bëri fiq buñ ko waxee it mazhab yi dafa bëri bu ñu waxee tasawuf it wala ihsaan it moom it turux yi dafa bëri moo tax mu ne la bu dee ci aqida al ashari laa ci topp bu dee fiq ci maalik laa ciy topp bu dee ci maanaam wàllu tariqa it Junayd al imam Junayd laa ci topp mu ne muqaddimaatun lii lu ñu jiital la li kitaabil intiqaad ñeel téere pas-pas ya al muayinati ka ya aji dimbali li qaari iha ñeel aji jàngam xalal muraadi ca nammeel la ca bëgg-bëgg ba wala sàkkutéef la kon nee na lii nag muqaddima la rekk ci wàllu pas-pas wa xukumuna sunub àtte al aqli bay ko jub xel qadiyatun àtte lay doon bilaa waqfin ci lu taxaw ala aadatin ci aada aw wadin wala ak tër jalaa goo xam ne feeñ na te aqsaamu muqtadaahu xaaji lañu àtteem tumaas def na ko ràññete bil xasri ci ak takk waxeete ñoom al wujubu mooy war al istixaalatu ak jomm al jawaas ak dagan nee na àtte moom buñ ko waxee mooy saxalal mbir wala dàqal mbir dangaa jël mbir nga saxalal ko mëneen mbir wala nga jël mbir dàq ko ci mbir waaw damaa jël ab ñuulaay saxal ko ci móodu wala ma jël ab ñuulaay dàq ko ci móodu kon boo dama àtte bu ma ne móodu dafa ñuul kon saxal naa ab ñuulaay ci móodu bu ma ne móodu dafa xees kon dàq naa ab ñuulaay ci móodu kon dama àtte loolu mooy alxukum nee na xukumu boobu nag dañ koy xaaj ci ñetti xaaj xukumu boo xam ne dañ koy teg ci xel ak boo xam ne dañ koy teg ci aada ak boo xam ne dañ koy teg ci sharia muy yoon mu ne boo xam ne dañ ko teg ci xel mooy loo xam ne xel dana ko nangu wala boo xam ne dañ ko teg ci aada muy loo xam ne ci aada moo ko baaxoo kii nii rek wala tajriba ñu wax tajriba ni ko saraa bi waxee wala takraar maanaam dafa baaxoo am di amaat ñu àtte ca noonee muy xewe wala ñu teg ko ci sharia nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko tëral yoonal ko kon àtte ci ñett yooyu lay sukkandiku bu ko defee nag loolu nga xam ne xel da ko àtte ba teg benn muy waajib wala muy mustaxil wala muy jaayis xel buñ ne ko xalaatal mu xalaat ba pare loolu mu xalaat ba teg ko àtte ko benn mu ne dafa war wala mu ne mënta am wala mu ne mën naa ñàkk loolu la xel mën a wax waaw bu àttee ba pare danaan lii waajib la dafa war a am lii rekk mën a am wala mu ne lii kat mënta am wala mu ne lii kat mën na am mën na ñàkk li nga xam ne loolu kese mën a am moom la ñuy wax alwujub lii rekk mën a nekk li nga xam ne moom dafa mënta nekk moom la ñuy wax al istixaalatu mu nekk mustahil li mën a am mën a ñàkk kooku la ñuy wax al jawaas dagan mu firil la ko nag ñoom ñetti ñii daan ne la fa waajibun aji war laa yaqbalu du nangu an naf yu dàq bi xaalin ci menn mbir
kooku mooy waajib. koo xam ne moom xel mënu ko dàq kii rekk mooy li mën a am te mooy am. wamaa lépp loo xam ne abaa bañ na asubóota saxal ga xaqalan ci xel almuhaal mooy la jomm. lépp loo xam ne xel dàq na ko kooku moom la ñu tudde muhaal lu jomm. dégg nga kon xel moom bu àttee benn mu ne waajib mooy loo xam ne moom mënee su ko dàq xel saxal na ko, wala mu ne mustahil la. mustahil mooy loo xam ne xel dàq na ko soxalu ko, xel lim àtte ba teg loolu rekk la mën a doon. wa jaayisan aji dagan nag maa mooy la nga xam ne xabila nangu na al amray wala wasim na nga màndargaal jaayisan aji dagan maa muy la nga xam ne xabila nangu na al amray ni ñaari mbir ya. nee na nag koo xam ne moom mën ngaa àtte ne mën na am mën ngaa àtte ne mën na ñàkk, kooku moom la ñuy woowee jaayis, mooy lu mën a am mën a ñàkk. kon xel lim àtte ba teg ko loolu rekk la mën a doon. benn mu ne la waajib la, wala mu ne la mustahil la, wala mu ne la jaayis la. lan mooy waajib wax na la ko, mooy loo xam ne moom bu ko xel àttee danaan lii rekk mën a ne. lan mooy mustahil mooy loo xam bu xel àttee danaan lii kan man mënta ne. lan mooy jaayis mooy loo xam ne xel bu paree danaan mën na ne am mën na ñàkk. mu ne kullun képp xusima séddaleef na ko li daroor yi jëm ci daroor yi wa nazar yi ak nazar yi. nee na nag àtte yooyu ñu wax muy ñett nga xam dañ ko teg ci xel, li xel àtte. fàtt na ma leeral fii ñu wax al hukmul aqli nga xam ne du hukmu aadi du hukmu wad'i. hukm dafa am àtte yoo xam ne àtte aada la rek, aada moo àtte loolu. dégg nga loo xam dafa baaxoo am rek aada àtte ko, wala loo xam ne du nit teg la rek déedéet, wala loo xam ne sariya la. ba ci sariya sax day dugg ci waadi bi mën na caa dugg. léegi maanaa li xel àtte ba ne waajib la wala mustahil la wala jaayis la mën naa nekk daruuri yi, mooy loo xam ne pour nga xam ko aajowut sonn, pour nga xam ko aajowut benn effort, jëfewul pour nga xam ne waajib la wala mustahil la wala jaayis la. am ci boo xam ne nag pour nga xam ko dana laaj nag ak settantal, maanaa ay effort dana laaj ay effort am pour nga mën a xam kii daru, maanaam pour nga mën a xam waajib wala mustahil wala jaayis. voilà léegi boo xoolee sara bële moom lay misaal ci buñ ne benn lan mooy genn wàllam, buñ ne ñaar lan mooy genn wàllam ñu ne benn. xam nga benn la wax, loolu la xel nangu. ñu ne suddusu fukk ak ñaar waaw fukk ak ñaar ab suddusam, suddus boobee ñu ne nisfu ba genn wàll nga ñaata la. genn wàll suddusu fukk ak ñaar, maanaam benn wàllu juróom-benneelu fukk ak ñaar. waaw fukk ak ñaar ab juróom-benn la, ab bennam ñaata la. waaw xam nga léegi loolu bu ñu la ko laajee da nga xalaat doo ko tontu bokkut ak ñu ne la ñaar boo ko xaajee ñaata lay doon, benn lay doon da nga dem daal di tontu. léegi fukk ak ñaar da nga koy jël nga fukk nga xaaj ko juróom-benni xaaj, nga maanaam nga def ko juróom-benn. léegi da ngay jël fukk ak ñaar rek lan mooy ab suddusam 6 la. lan mooy ab suddusam ñu ne la 6 la. non maanaam fukk ak ñaar lan mooy ab suddusam, maa ngi juum, ñu ne ñaar, parce que 2 ngay def 6 fois mu jox la 12. waaw kon suddusu fukk ak ñaar
ñaar la ñaar lan mooy nisfoom ñu ne benn gis nga ca benn la lay yóbbuwaat xam nga léegi loolu pour nga kii ko maa ngi nii sax pour ma expliquer ko damaa juum waaw nga xam ne loolu moom la ñuy wax nazari moom la wax nazari mooy loo xam ne pour nga xam ko moom dana laaj nga xalaat nga def effort am ci loo xam ni nag moom xel atte ko daroori yi la maanaam da nga koy wax rek ñu daat koy xam ci saa si waaw bu ñu nee ñaar lan mooy xaajam ñu ne benn waaw ñu ne fukk ak ñaar ab sudusam lan mooy xaajam kooku it benn la waaye pour nga ne benn fi mu toll gis nga fa nga wiiri waaw ni mu xawee jafe kooku mooy nazari kon atte boobu mën naa nekk nazari mën naa nekk daruri kon xam naa dañuy taxaw foofu boo defee insha allah suba ñu tàmbalee ci awalu waajibin ala man kullifa mumakkanan min nazarin an yaarifa allah wa rusula bisifaati mimma alayha nasaba al ayaati insha allah kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sante lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu ñu wee di aimer abonné partager dana ci am solo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh